asalaamaaleykum wa rahmatullah ñi ngi leen di nuyu te di leen ziyaar bu baax di fas yéene dellu siwaat ak yéen ci salaatu ala nabi boo xam ne salaatu ala nabi bu yéeme la salaatu ala nabi boo xam ne ngëneel yi foo ko takk rek weesu na ko muy salaatu bu yomb salaatu bu màgg bu bëri ay ngëneel te bëri ay jagle moo tax ñoo ngi ñaan ngeen bàyyi ko xel bu baax te képp koo xam ne seetaan na ko te déglu ko ñi ngi ñaan lépp lu mën ci yaatal ko ngir ñëpp mën cee jot mën cee jëriñu incha allahu taala na nga ko def ndax dinañ la ci bindal yiwu toll ni yiwu ñàkkoo def te nga jottali leen ko te du wàññi ci saw yiw dara yow mi ko yaatal kon nag bu ko defee salaatu bi képp koo xam ne mi ngi tëdd guddi wax ko juróom-ñaari yoon bokk na ci ay ngëneelam guddi googu lépp dañ koy bindal ku fanaane jaamu yàlla imagineel nga reer ba suur waxtu tëdd jot nga wax salaatu ala nabi gi juróom-ñaari yoon daal di tëdd ñu bindal la tiyaabay koo xam ne guddi googu lépp da nga ko fanaane xoole fanaane ko jaamu yàlla suñ borom waaye ngëneel yi yéemu ci salaatu bi képp koo xam ne mi ngi koy def guddig ajjuma nag soo ko déggee mooy alxamis ci guddi mooy guddig ajjuma ki koy def bés bu faatoo yenente bi alayhi salaatu wasalaam moo koy nangulal boppam ci biir bàmmeelam ci ay loxom yenente bi moo koy nangul boppam ci biir bàmmeelam allahu akbar mbokk yi salaatu bi yéeme la ñu ngi ñaan ci yow mi ñuy seetaan nga bind ci commentaire bi sallallahu ala muhammadin insha allahu taala ngir jëm yonent bi salaatu gi nag mi ngi nii allahumma salli ala sayyidina muhammad an nabiyil umiyil habibil alil qadril azimil jah wa ala alihi wa sahbihi wa sallim ak yomb salaatu ala nabi bu yomb la boo ko jéemee répété sax tuuti rek mën nga koo mokkal ci benn bés waaye mbokk yi salaatu bu am solo la su loolu lépp jàllee nag ñi ngi lay ñaan nga aimé vidéo bi partagé ko ngeen ñëpp mën koo jot mën cee jëriñu te bu fekkee abonné goo nga abonné ndax loolu mooy tax ba bépp vidéo bu ñu dugal nga mën koo jot bu fekkee da ngaa bëgg a leerlu say mbir nag def istixaara gu leer xam sa biddiw sa tabian say raxmba say gàllankoor maanaam istixaar général wala ngay tiwu jubóole ci ñaari yooyu dencante wala jaaro yi nga xam ne mooy dox ci wàllu wërsëg bayre ak protection garabu kàttan bi nga xam ne dafay faj gaaw a daanu définitivement mën ngeen woote ci numéro bii ngeen di gis incha allah asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakatuhu